xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Mohamed Bilal Diatta nekk maire bu Kër Massar Sud moom mii lañ tudd ci ay mbir yu garaaw lool lu bokk na ci mbirum jaay dorog ak mbirum jigéen ba tax na loolu daal daan na génn def ab point de presse bi la jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD maire bu Kër Massar Sud di Mohamed Bilal Diatta moom mi daan na jàkkaarloo woon ak presse bi ginnaaw bi nga xamee nag daan nañ koy giiñ mbirum trafic de drogue ak daal lu ñuy wax atteinte aux mœurs maanaam daal mbirum jigéen ci réseaux sociaux yi nag ci lañ gisee ay vidéo ak ay audio yoo xam nag daal dafa mujjee nekk lu viral lool ci ginnaaw ba nag audio yooyu daal ak vidéo yi moo indi ab polémique bu réeree ki nga xam ne am membre la bokk ci parti bii di Pastef nekk tamit maire bu Kër Massar Sud daan nay amaloon ab point de presse dimanche juróom-benn fan ci weeru avril loolu nag daal di joxe ab version ci mbir yooyu nga xam ñu ko ciy tudd. mbir mi nag mi ngi commencé ci ab vidéo bu njëkk boo xam ni ab homme wala sax ab góor koo xam ne nag ñu ngi koy wax ne daal ku bokk ci APR la wala sax ñu koy woowee fils de Macky moom mi nag muy accusé le maire daal di wax ne daal dafa am nag ku mu ëmbal ab sœur maanaam daal koo xam ni dafa ëmbal rakam bu jigéen ba loolu yi kon daal moo tax nag mu daal di bàyyi parti bii di parti Pastef ci loolu yi nag daal ci la sax daal di giiñee ki nga xam ne nag moo di Jamil Sané daal di moo def lu ni mel ba Bilal Diatta daan loo def mu ni mel ba tey daal ci vidéo bi nag daal moom mi ngi wax ni kon am na ay preuve ci boobu la mbir di wax nag daal ay message la yoo xam ne ak ay enregistrement vocaux yoo xam ne moom mi sax mi nga xam ne daal Bilal Diatta versé na ko lu toll ci 300 000 de francs CFA ngir nag daal di koy jënd ngir mu noppi ci vidéo bi sax mi wax daal ni Bilal jënd na ma jox na ma 300 000 de francs CFA ñu leen ci live bi bu ko defee rek ma mën leen a jox ku nekk 25 000 ndax xaalis waa Pastef la ci loolu yi tamit mu daal defaat beneen révélation daal di wax ne daal am na 400 000 francs yoo xam ne kon Bilal daal na koy yónnee ki nga xam ne kon moom mii la seqaloo ba daal di koy ëmbal wala sax ki nga xam ni moo di victime bi waaye ci beneen vidéo sax daal moom mii mi ngi xam ne daal ki nga xam ne nag moo di maire bi daal daal na nangu di moom mooy papa yi doom ji bu doom ji sax juddoo dina jël ay responsabilité yëpp daal yi jëm ci wàllum ëmb beeg yu ni mel waaye sax wax nañ daal bu pare dina ñaan xale bu jigéen bii ñu daal di ko koy may bu ñu ko mayul tamit moo xam ni noonu la waroon demee waaye daal dina dem ci ay mbokkam moom ñaan ngir ñu daal di ko koy may Mohamed Bilal Diatta nag daan nay rejeté loolu yëpp ñu ko doon giñ daal mu nekk nag ay accusation yu doy waar lool moom mi sax mi wax ne daal déposé na ab plainte ci division de la cybercriminalité ak ginnaaw bi nga xamee nag daal nañu def vidéo bu njëkk bi rek neen nag daal di tax sax mu daal di génn mooy beneen ñaari vidéo bi nag bi nga xam ne daal nañ koy génnee moom sax nag mu jàpp ni daal loolu yi ay complot rek yoo xam ne ay adversaire politique am ñoom ñoo ko complot mu ne sax ñenn ñi ci parti Pastef la ñu bokk neen nag daal dañoo bëgg rek li nga xam ni moo di yàq image am loolu yi la ñu daal di bëgg waaye nag ak yàq tamit li nga xam ne moo di image parti am waaye nag daal moom mii mi ngi wax ne kon loolu yi rek moo tax ñuy attaqué ay responsable yu bokk ci boobu les parti ba tey daal moom maire bi mi ngi assuré kan nag daal compte Facebook am bii dañ koo piraté woon da ci def nag ab da ci propagé ay information yoo xam ne daal dafay wane ni kon dafay jaay ay visa yu ni mel leen rek loolu dañu ciy def li ñuy wax escroquerie moom maire bu Kër Massar Sud bi nag daal neen daal loolu ay rumeur la kon yoo xam ne wax nañ ni moom mi tamit dafay def li nga xam moo di trafic de drogue depuis ay élection ba tey daal kon moom mi ngi xam ne nag porté na plainte ci division des investigations criminelles dik waaye nag moom mi daal mi ngi xam ne kon amul benn preuve boo xam ne daal daan nañ ko indi nag ci li nga xam ne moom la ñuy wax moom mi nag daal dafa jàpp ni kon dañoo nekk rek jamono yi di ko trahir loolu tax kon muy woote li nga xam ni moo di médiation ci ñi nga xam ne ñooy kilifay parti bi rawatina ki nga xam moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ngir nag ñu daal di leeral boobu la mbir waaye nag daal di indiwaat li nga xam ne moo di ordre ci boobu la parti di Pastef ba tey moom maire bi nag daal kon mi ngi métti lu bu baax a baax yenn personnalité politique yi nga xam ne nag daal ñenn ñi sax ay responsable départementaux lañu bokk ci Pastef dañuy publier sax yooyu li vidéo daal mel daal dañoo sax mel ni ku ko gëm loolu kon daal mi ngi koy métti lu bu baax a baax ci loolu sax nag daal ci la indee rek ay origine religieuse am daal ngir nag di wane rek moom fu baax fi nga xam ni fi la bokk ak relation yi nga xam ne daal am na ko ak kilifa diine yi ak valeurs yi nga xam ne kon moom lay incarné loolu yi rek kon tax muy xam leen daal kon moom du nekk ci yooyu benn yoon waaye tamit daal di dénoncer mbir yooyu di am bu baax a baax jàpp ne rek ay diabolisation politique la wala sax dañoo nekk di ko caricaturer kon loolu yi moo tax moom Mohamed Bilal Diatta mu daal organiser ab point de presse di wax li nga xam ni métti na ko lool waaye tamit di sàkku ci kilifa yi ñu daal ci taxaw ci nu mu gën a gaawee ci ab édition boo xam ne am na altine 7 avril journal Les Échos ci ab édition am kon bu altine 7 avril daan nay révélé ginnaaw bu ñu tijjee ab salon de massage boo xam ne ñu ngi koy woowee ci turu Sweet Beauté loolu yi nag ma nga xew ca Ngor ca quartier bu ñuy wax quartier résidentiel de recasement 1 nekk ca côté aéroport militaire Léopold Sédar Senghor
journal bi nag daal mi ngi xam ne ni mënul confirmer benn yoon nag daal ni même établissement la bi nga xam ne nag fa la Adji Sarr doon liggéeyee te mbirum Sweet Beauté yooyu daal dafay xewoon waaye nag daal mi ngi xam ne ni am na ab photo Ndeye Khady Ndiaye bu mag bi nga xam daal moom salon bébé bu ci daal di nekk boo xam nag moom la ñu affiché koon ci façade yi ba tey daal ci ak fàttalikoon Sweet Beauté moo nekkoon nag ca Sacré-Cœur VDN foofee la ñu tëjoon rek ginnaaw bi nga xamee nag daal mbirum viol présumé ñu ko doon tudd mu doxoon ci diggante l'actuel premier ministre Ousmane Sonko ak ki nga xam ni moo di Adji Sarr ci atum 2021 jàpp 2023 loolu yi nag daal ci indi woon ay tension politique yu métti métti ci réewum Sénégal ba ay nit yu bari daal ci ñàkk seen bakkan groupe parlementaire takku wàllu ñoom ñi nag daal daan nañuy pare ngir daal def ab recours ci proposition de loi interprétative de la loi d'amnistie bi ba tey les Échos mi xam le information bi daal neen opposition bi nag daal pare nañ rek ngir daal di saisir ñi nga xam nag ñoo di les 7 sages muy conseil constitutionnel ci même source bi nag daal ñi nga xam ne ni groupe bi nag daal daan nañu dajal toll ci 17 membres ngir nag daal di saisir li nga xam nag moo di la juridiction suprême waaye ba tey député yu groupe takku wàllu yi nag daal ñoom ñi duñu nekk ñoom rek ñooy nekk ci boobu leen mbir ndax recours boobee daal ñoom ñi nag daal jàpp nañ ni ñu ngi waxtaan ak yeneen député sax daal ngir daal di gën a mën a yaatal affaire bi ngir daal di mën a def ab recours ci boobu lépp loi ngir nag daal di opposé ci loi d'interprétation boobule. ci ab passage boo xam daan na koy amal ci émission Jury des dimanches Bakary Sega Bathily nekk directeur général de l'agence pour la promotion des investissements et des grands travaux APIX SA moom mi nag daal mi ngi wax ni daal li nga xam ne rek ci orientation stratégique yi nga xam ne agence bi daal na koy am waaye tamit di réaffirmer engagement bi nga xam ne am na ko ci premier ministre bu Sénégal bii di Ousmane Sonko di leader bu parti Pastef neen nag daal ñun ñi ngi liggéey ngir nag fexe ba Ousmane Sonko nekk président de la République du Sénégal nee na politique bi nga xam ne nag gëm nañu ko Ousmane Sonko moom moo koy incarné ni pour daal bañ lépp lu ñuy wax confusion lu ni mel ci contexte institutionnel bi ñu nekk daal moom mii nag daan nay xam ne nag daal su may wax ci président Ousmane Sonko damay def référence ci rôle bi nga xam ne am na ko en tant que président du parti Pastef neen nag daal seen objectif lu leer nañ la li ñu bëgg rek mooy mu nekk li nga xam ne mooy président de la république nee na kon loolu yi nekk nag loo xam ne conclure guñ ko ba tey moom mii kon Bathily daal mi ngi soutenir kon candidature bu Ousmane Sonko waaye nag daal nee na loolu yi nekkul sax ab affiliation partisan rek mais dafay refléter li nga xam ne moo di ab vision bu leer nañ bu ñu am ci wàllum développement du Sénégal neen nag daal kon ci paradigme boobu bi daal ci wane li nga xam ni kon moom la ñuy défendre ak ci régime bu bees bi ngir nag daal di rompre ak li nga xam ne rek moo di pratique yu yàgg yooyu daal kon ñu daal di dog diggante ñu daal di kon dagg daal li nga xam ne kon moo amoon ci pratique yu yàgg yooyu bi mu paree nag daan na ñëw ci li nga xam ne sax moo di parcours am daal di def nag ay témoignages di wax nag daal li mu def ba ñëw ci APIX muy wax ni rek ba mu ciy débuté wala sax ba mu ciy tàmbali nekkul woon rek lu ab assistant stagiaire ci agence boobu la daal waaye nag tey jii mi ngi sant yàlla baax a baax moom moo nekk directeur général bi mu nekk nag aw yoon woo xam daal daf koo am rek ci ab liggéey bu am solo boo xam ne am na ko ak confiance boo xam ni président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na koy amoon ci moom di leen jaajëfal baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD di saf ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activé cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf